suma jigen dur ndey soxnu mbub moy sa yay waye eli mandur moy sa bay boy ndek tuddu ndek bax ni suma jigen dur bax nga wi ta yu soy ta wi ta yu soy ta mam mari sen lañu wowe sa mam mam bu bakkan buf lañu wowe sa mam kon yu suma jigen yay taw ndek tuddu ndek bax motax ma fetal la way wi yusu sama mag nga ma la bëgg bax nga gore nga yatu nga te da nga ñëwel wi ta yu suy ta sirik ma lo be yu suy ta wi ta o ta wi ta o yu suy ta fay sen sen kay ma khassoussal kay ma khassoussal kay ma khassoussal sen sen kay ma khassoussal ngoma ngay woyam sirikum balombe dugukum balombe mati dembani daro dembani abdallahi daramba suma jigen dur ya dekk medina man ma dekk medina rue 25 yow rue 27 yow rue 29 rue 31 moy sa ko ñu mam mamari sen wajapo ñoo la bëgg yu suma jigen dur ak man na way kar ma sha Allah suma mo fe ta sa ko jël lo xor yeen ya daw xalam la dur wanjamba dam wayan ku yan dam nango dawlo so gi dige biram digi sam la ko no misan su ko paté sambal la ganjulé ya don ni siré yusuf ma digen dobu ndey bu bakar ndur ibrahim ndur ñaga ndur yow woné ndur nabu ndur yow abdi ndur fatou ki ndur yay chat ñu dem bu bakkar bu may sa jaxate moy sa mam fa ko di bu abi bu ne son lu bu se ko ni ligey na ali baba choru dur yusuf ma di gen dur chéri ay de kuni bali yay taw ndek jiddu ndek bax ya bare bu baka may sa jaxate jenn bi gi ji samra mata o mama do si baake sama le gañule bi ma dem min medina jekko ma fekk fa ma jang ngay aladi malik souri chef sec yow amadou jaba am la jay sama gay way len yusu ya mom li da nga def lu ken deful man sara ko musa ma lay way li billahi kontana la biro fas da ko la fasal da fasal ga jakkanam Yeah, check it out.